gis nga rwandaise. man gis naa ñëpp. les burundaises rwandaise ma ku beneen ma dimanche. waxuma. rwandaise. laa non ilaaha dama la wax suñ gumbala non si suñ ceebu jën. waaye ceebu jën bi lekk nañ ko wax nañ ko nañ waxaat. non non pardon xoolal dafa mel ni bii lañ naan ceebu Caroline de yow donc riz gras waaw yi nga doon wax lii la mooy ceeb mooy bu le baax gros riz mooy bu baax mooy le gros riz oui le c'est le gros gros riz riz waaw léegi dañ ça gros glisse grain question sérieux Lii day glisser. dafa sérieux fi mu toll yëpp. oui mais attends lii non lii day glisser malal alors ci ceeb bi est-ce que yow laajoo ma woon ne ma der en fait est-ce que ceeb bu xonq bi la wala ceeb bu weex bi parce que ceebu jën rek la ñu non wax en tout cas ceebu jën la ceeb yi xam nga bii ñuy gis ni Caroline la dafa neex ba ñu utal ko woy mooy Caroline ceebu ndey Sophie ku ko mos boo ñibbee xees ndax tamaate ji xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku woy boobu amoon nañ Pakistan amoon nañ également Siam indien. mais ceeb yooyu yëpp bi ñu ñëwee ñi tax ceeb ñëw fi dans les années 1844 introduit par le colon parce que dafa amoon surproduction fële ñu bëgg ñu jaay ceeb imposer ñu ceeb mais ñun dañu aay parce que dañu wëlbati loolu def ko leneen parce que bu ñu demee ba fent woy pour Caroline Penda Mbaye effectivement créé parce que lekk Sénégal ñetti étape la raxasu lekk après jóg raxasu mais avec le ceebu jën c'est 4 étapes maanaam da ngay lekk da ngay raxasu lekk jóg raxasu après macaat te macaat jigéen ñi rek ñoo koy macaat non globalement c'est-à-dire c'était un espace de formation c'était un espace réduit oui jigéen ñi même boo waree laal boppu jën dañ la naan waroo laal boppu jën parce que effectivement ci macaat bi lañ koy verser jigéen ñi wër ko di ci waxtaane seen secret donc c'est important loolu nag ñi ma dégg ñu koy wax mooy ñoom professeur Massamba Gueye ñoom docteur Ibrahima Wane ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci comité bi nga xamante ne moo proposé ñoom ñoo proposé loolu quoi et puis aussi ils ont pu convaincre loolu mooy wane ni également Sénégal il y a aussi am nañ ay borom xam-xam yu am solo pour man nag dafa mënuñu wax ni effectivement yéen seen génération yéen a gënoon aay da ngeen a am loo leen xam am loo leen xamul am li ñeneen xam am et cetera génération bu ne am na loo gën a aayee sa beneen génération interdépendance la ak complémentarité mais papa Gumbala dafa wax léegi lu am solo nee na bëggul ceebu jënu tay bi parce que ceebu jënu tay bi boo koy rosi da ngay rosi da nga ciy defaale suukar ceebu jënu tay bi dafa am jimbo dafa am ay affaire ay magie tak ay affaire yoo xamante ne boo añee ba pare da ngay mel ne ku ñu xoj pour dire que dafa am ay aspect yuñ ci yokk yu ci bokkul dañ ko war a bàyyi ni ko Penda Mbaye defe woon c'est comme si tu reprenais la musique de Youssou mu def ko ba mu nice après yow nga koy jouer di ci def ay fausses notes li ci am tey c'est des fausses notes li ci am tey ay fausses notes la yoo xamante ne indil na nit ñi ay problème mu cholestérol indil na nit ñi ay affaire wu leneen nañ ko delloo ni ko Penda Mbaye waxe woon parce que man am naa mag bu jigéen bu tudd Faati Talla dafa aayoon si togg ceebu jën bu toggoon ceebu jën koñ bi ñëpp ay ñëw donc dem nañ sax ba njaago yi nga xamante ne tump la ñuy añi bàyyi nañ léegi tump léegi ceebu ak unaata léegi ceebu jën la ñuy añi ceeb parce que effectivement dafa am dimension boo xamante ne aussi gars yi wax nañ ko benn dimension de socialisation parce que waruñu continuer di teg ceebu jën nit ñi di ko lekkee ak ay kuddu wala di ko lekkee ak ay je sais pas ñu defal la sa plate bu ndaw nga toog di lekk sa ceebu jën ci bool lañ koy lekk nit ñi wër ko di ko lekk di waxtaan di koŋ booy yi bañoon jàngi ñi daw jàng waxaat leen seen bopp c'est autour du plat qu'on réglait beaucoup de ces problèmes là donc Penda Mbaye yal na la yàlla teral kontaan nañ ci yow parce que ceebu jën moom vraiment alors Malal même mes parents